et le premier ministre Ousmane Sonko ma koy ñaan te yàlla tax ndaw ñi il faut ñu bàyyi leen xel parce que ndaw buy ut dara yaakaar ci loolu boo ko jëlee ci loolu rek mën nga ko dugal ci leneen loo xam ne moom bugg ko woon ay mbokkam bugguñu ko ay am ni jaamam bugguñu ko mooy maanaam ndaw yi ngay gis ni par exemple ñu ne ci réew mi di def naka sudul noonu parce que dañ leen génnee ci loo xam ne ca la ñu waroon teddee ca la ñuy suturloo bàyyi buñ toog rek fàtte ni am na ñoo xam ne tey bu ñu xëyee ci parking bi la ñuy jëlee loo xam ne la ñuy jox seen waa kër yi ñu dund kon gars yi ñu bàyyi xel jeunesse Grand Médine nag waaw feneen ak feneen. nee neen ndaanaan suul nañ ko waaye ndaanaan li koy suul defe naa ne yombul. oui ñu bëri di laajte fu Sidi Diop nekkoon si anam yi nga xamante ne ko média bi mu ngi yëngu ci anam bi nga xamante ne ko Anto Sidi ak Wally détail am na ci waaye ci anam bi nga xamante ne ko aussi réseaux sociaux yi ñu bëree ngeen laajte Sidi fan la ne Sidi 2 fan la nekk ñu bëggoon xam fan nga nekkoon ci ginnaaw boobu. waaw tout d'abord mooy profité di nuyu suma frère Matar Diop Subatel. dama nekkoon ci contrat ci ay loxoom nekk Mbour. doon def liggéey bu am solo. suñu borom nag dogal affaire yi jàll ci jàmm ma ñibbisiwaat fu ma dëkk parce que man moom lu ma mel Ndakaaru la. dëgg fa neex yàlla. lu ma mel Parcelles la ak Grand Médine. mooy profité tamit di nuyu waa Grand Yoff. xam nga waaw ma newoon ci liggéey daal waaw. donc mën nga ñu wax sa relation ak ki nga xamante ne ko moo di Sidi numéro Sidi 1. moo di sa idole. waaw mooy Sidi. maa ngi koy nuyu. di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm. yàlla sàmm ko ku ma bëgg la. këram aw ma fa sens interdit namu ma dara. wax dëgg fa neex yàlla. gor la garmi la jékki le manager Mami Diop sama mag ju baax jooju rakkam ji maa ngi koy nuyu. Papa Samba waa groupe Subatel yëpp waa 5 étoiles gars yi daal wax dëgg fa neex yàlla sama diggante ak Sidi Diop. maanaam mi ngi mel ni caaki rek sow bi ma doon lekk fi sànq wax dëgg fa neex yàlla lu ma bëgg ma koy defal. sama diggante ak moom mu ngi dooree bi mu demee Zénith mais avant boobu man dama doon way ay jamono man dama yàgg a way yàgg naa way sans Sidi Diop de li nag suñu borom moo dogal ni ci moom laa waroon feeñee rek ma feeñee ci moom waaye man ñi ma xam dëgg xam ni damaa mën a way de barki Serigne Touba yàlla ma yàlla defal jàmm te lafal ma cat voilà sama diggante ak Sidi Diop. nekk loo xam ni suñu borom moo ko dogal maanaam léegi dem naa ba sama tur sax dootuma ko dégg ñëpp Sidi la ñuy wax. Zénith bi ñu ngi ma invité woon TFM ma dem ci Aba mais avant boobu dama demoon vie ji ak ñoom Papa Sank rek ñoom Maysa mooy vidéo bi ma naan salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna moom mu ñuy préparé Zénith bi ñoom boobu seetaan nañ vidéo bi ba mu woo jékki ne ko. parce que boobu jékki daa jóge Paris ñëwoon am affaire yu ñu doon liggéey pour delluwaat mu ne ko booy bi may gis nii si TikTok bi Mara la mu ne ko booy Mara la mooy copain mu ma sekk bi mu ma fekk da ko doon wax sama wax donc am na benn booy bu dëkk Parcelles dalaa bëgg lool boo seetloo ci way bi ñooy njëkk mbëggante ak ma baara mundi bi mu ngi naan Boucher non bàyyil jàmbur Boucher nan ko Sidi Diop de nan sama doom la bi ma fekk di wax Mara benn booy bu nekk Parcelles daf laa bëgg lool tey mu nekk nii tey artistes yi bari lool ndaanaan ya bari loole waaye mu ne damay tànn di woy sénégalais naan ko koy roy mu ne Sidi Diop de xam nga loolu nekk loo xam ne kon comme xam nga ni Sidi moo doon bàyyi xel tamit ñu bëkkante ravin mu accueillir ma dalal ma waxtaan ak man Fanta Mboub tamit woo ko parce que ñu déggante bi mu nekk fi avant Zénith bi Fanta Mboub da ko woo téléphone ñu waxtaan su ma ñibbisee incha allah naa la invité Baara Mundi mu ñëw ñu mbëkkante ravin anniversaire Fallou Benjamin maa ngi koy nuyu suma frère boobu ñu mbëkkante fa ñoom Cheikh Anta gars yi Mbaye si Ndiaye affaire yi nice xam nga wax dëgg fa neex yàlla mu naay son lool boo ñu seetaan affaire yi ku gis xam ni kii maanaam bëgg na ma te bëgg naa ko. d'accord ñi gis ne diggante ki nga xamante ne ko moo di Sidi Diop ak Wally Seck relation bu am solo bi nga xamante ne ko mooy daw seen diggante mais ci fan yee passé déggoon nañ ni coow am na ci muy coow bi nga xamante ne ko ñu bëri dañ ne Sidi xëcc fii Wally xëcc fii ana coow boobu noonu nan nga ñu ko mën a expliquer aussi. waaw man diggante ak Sidi Diop ak Wally Seck du ma ci mën a sori xam nga lu tax parce que woykat dafa am yaa woy li am. kon da nga bëgg a wax ne Wally yaa woylu la. non xaaral
dama bëgg nga déglu ma dama ne waykat dafa am wayantu am mën a way am ndaanaan am yaa woyle am Sidy Diop waykat la yaa woyle la te ndaanaan la Wally Seck jàmbaar la te waykat la ñoom ñaar nag am na fuñ jaar loolu ñoom ñaar la concerné mais dama bëgg ñu xam ne ñun musique bi foowuñu Sidy sax dama koy jox appel direct ni mu dégg ma maanaam ñun juboo arrangé wuñu fi yaa ngi dégg li may wax. kon waroo Sidy ak Wally waruñ juboo. non ma ni showbiz dañu wax musique ñoom ñaar ay frère lañ loolu àdduna yëpp xam nañ ko mais saa yi nay métti fii ku tëdd xam nga kuy sa baay. kon yow d'accord nga si concurrence boobu nga xamante ne ko. mais loolu du concurrence fii de daa ko way Wally du concurrence bokkuñu Wally mën na ko jot ci musique suñu borom may ko loo xam ne may ko kenn dëgg la mais Sidy Diop waykat la te gars yi nañ ma xaar sax nañ ma xaar parce que fan yee passé maa ngi dégg booy Wally naan Sidy takkil jabar mais ñun am na yu bari yoo xam ne ñu xam nañ ko xam nga yoo xam ne mais ci dëgg technique vocale yeeg non ñun duñ Sidy doomu kenn Omar déglu ma xaaral ma wax la ma ne Sidy Diop du doomu kenn Omar Diop ay baayam Sabu Jaraay yaayam ku ko bëgg a fisoo da ngay fisoo waa suba teel yëpp ak waa 5 étoiles te ñun ay kilifa lañ man oto bi ma gaare may wax dëgg fa neex yàlla xam nga ni kon ñun ay kilifa lañ du dëgg ku ñu bëgg a fisoo da ngay fisoo ñëpp Sidy Diop du fisu kenn. d'accord waaw Sidy 2 génn fay ki nga xamante ne ko moo di Wally 2 ci yan anam yoo xamante ne ko aussi bëri na polémique ci internet bi aussi ñu ne Wally 2 fan la nekkoon Sidy Diop moo génn fay ko ñu dégg ne ko aussi am na benn détail bi nga xamante ne ko yàgg Wally 2 amoon ngeen ko ci seen relation. Wally Bambey Wally kooku wérul man mënu may wax ci kii damay bëgg bu ñu may interroger ñu may wax ci waykat yi parce que man mais lan moo tax nga ne Wally Bambey wérul. non parce que man yàgg naa ko ndax Wally Bambey def na benn tour. ma ne yàgg naa ko kaasal pour Wally recevoir ko. mais Wally recevoir na ko. man waxuma ak Wally de. yàgg naa kaasal Wally Bambey. ci ay nitu Wally pour Wally recevoir ko. parce que man li ma yéene sama bopp laa yéene ñëpp. du dëgg. mais yar ak teggin. maanaam nañ soo biif mais yar ak teggin. dafa am solo mooy nuyu sama yaay jooju biisu ngoone di ko ñaanal yàlla sàmm ko yàlla defal ko jàmm bëgg na artiste bëgg na ndaw ñi fonk na leen. man dama contre li Wally Bambey tontu foofu biisu ngoone amaana sax moo tax Wally recevoir ko xaw ma nag mais personnalité ak dignité doomu aadama kenn du la ko sàkkul yaa koy sàkkal sa bopp man Sidy Diop mi su ma demoon ba fi ma teg fi ma bëgg mu teg ma fa moo fa tegul la ma koy romb dem sama yoon de maa ngi sama baatu bopp man boo xam ne bokkut ak baatu Sidy Diop man dama yor sama baatu bopp damaa mën a way côté bu ne voilà loolu nag nekk loo xam ne dama bëgg sénégalais yu bàyyi ko xel waaw. mais ñi Wally mu ne Sidy noonu la Wally Bambey mu ne si lu gars yi wax. mais man Wally Bambey mais Wally Bambey ku ñuy tëkkalee maag moom dafa mel ni nga jël ma rek nii maag nag bi nañ bëkkante man maay nag bi gaan Wally Bambey yow loosu doomu adama ak loosu nag dañoo mën a tolloo man boo ma xoolee xam ne dama suur kël sama bat bi ay way rek ci ne dama way ba dee man waykat laa non man bëgguma ñu may tëkkale ay Wally Bambey du tax far nga du tax non bokkuñu maag moom bokkuñu Wally Seck bu mag mi sax man du ma moromam Wally men wala déggoo li ma la wax lu tax Wally bu mag bi laa wax du ma moromam maanaam suñu borom nag mooy feeñale tey joxe wërsëgam mais way dañoo ne way wax wayantu ñun dañuy nelaw sax di way boo ñëwoon bu tëj suñu baat du dee te suñu baat du kale mun nañ way ci côté bu ne ci instrument bu ñu yóbbu mën nañ ci way ak musique bu mu mënti nekk waaw 40 ans Wally Seck gis nañ ba Sidy Diop yéegee si kaw sur scène Pape Diouf yéeg gis nañ ni leen Wally def non Wally Seck waaw déglu ma Wally Seck def leen dara non xaw ne leen rey xam nga deuxième la dañ doon bañ a yàq waaw dañoo bañ a yàq xew mi non rey na waa suba teel non ma ne déggoo li ma la xanaa instant yi maar
jubóo bi da ko arrangé te fii di ma lay waxaat ni ñun jubóo arrangé wuñu saa ñun affaire yi warul nooy quoi wax dëgg fa neex yàlla. est-ce que moom nekk looloo ko arrangé Sidy Diop yow la arrangé wul. mais Sidy Diop lu mu koy arrangé Sidy Diop xosu jaar fu métti ba si fii. Sidy Diop defagul 8 ans de carrière ci musique Sénégal am lii kon loolu suñu may suñu borom la te liggéey moo ko may. wax dëgg voilà loolu nag boo xoolee bi Sidy Diop yéegee ci kaw scène bi man damaa kontaan xam nga lu tax parce que xeebaluñ ko bisam te ñoo bokk réew mi. ñu bëri ne Sidy dafa bëggoon buzz rek moo tax mu yàgg si kaw scène bi. non buñ bëgg buzz maanaam Sidy waayu la jour da doon foog xale yi non xoola da doon foog xale yi moo ko dàq fecc moo ko dàq way moo ko gën a nekk bandi fen ñun ay ndaw lañ dooraguñu def 6 ans de carrière lañ def suñu borom may ñu lii kon nañ gën a góorgóorlu 40 ans la def moom léegi musique Sénégal boo tuddee Wally Sidy Diop nga ciy teg mais loolu jeex na. kon nan nga ne Sidy Wally moo nekk ci kaw. déggu li ma wax Wally moo ko jiitu ci musique c'est normal mais jeex na loolu parce que bébé Sidy dafa màgg léegi papa Sidy la. d'accord Subatel fan la nekk. Subatel mu ngi nekk fee ca Foire. lan la ñuy xaar waa Subatel maanaam. waa ñu ngi préparé album nag. mais bëgguma ci wax parce que day ci liggéey la nekk. maar nee na Sidy na takki jabar mais moom na xaar li koy waaj. li koy xaar nii bis bu génnee. mais nag lu mu wax dëgg la tamit Sidy na takki jabar. waaw non dina takk parce que non Sidy mi ngi tabax xam nga man bëggumay wax. Sidy ngi tabax këram macha allah te ci digg ñànkatang bi la ko amee ci digg ñànkatang bi muy almadi fu toog bëgguma wax nag parce que waaw sama cat ak sama catu morom Wally Nord Foire la dëkk ñun suñu waykat bi déggu li ma la xanaa gudduñ toll nii na xool nu mu def jéem a dajale komam mais pour ay jënd kër bu non booy bi kër gi ma gis man kër gi ma yóbbu ñu taxaw mag moom ñu wàccee fer wàccee ciment barki borom Touba bu pare yàlla def jàmm. mais lan moo tax diggante Faramareen ak Subatel mënuñu juboo. non jàmm am na mais moom moo bëgg jàmm. non yow daa mel ni déggoo li ma la wax de ñun gars yi fii rek Wally mën nañoo bëggante mais sukku yi ñoo bëggantewul si je parle pas de Wally Ballago Wally c'est un frère que j'estime beaucoup. if yaa ngi dégg. mais dama ni bu desoon ñun ak Wally rek. kon cooli jeex na bu yàgg parce que moog Sidy dañuy déggante du dëgg man damay déggante keneen ak keneen jeex na dafa am loo xam ne dafa am mu nekkoon affaire boo xam ne sénégalais yi bàyyi ñu ko xel gisoo ci bi Sidy bi Wally jubóog Sidy ba léegi soo bi Sénégal dafa low léegi nag ñun ay ndaw lañ saa yi wax nañu ko si sax interview ko mu ne soo bi jeex nii lañu ko waxee soo bi jeex na sama rakk Sidy Diop laa doon waxal ne téléphone léegi non maanaam loolu yéen dégg leen loolu saa ñun ay ndaw lañ saa ñun yeew maanaam buñ liggéey dañuy damm sa yax ba pare warax la Pape Diouf sax dafa nag déggu li ma la Pape Diouf sama frère boobu maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm sama papa la sama lépp la gis nga nag gars yi bàyyi xel benn affaire Sidy d'ici 2 ans maa la wax lii fii tay bindal géttu bàyyi pël laa toog nii grand bi di la ko wax d'ici 2 wala déggu li ma la wax d'ici 2 ans dootoo dégg Wally de papa Sidy ngay dégg may waaw may nuyu waaw non dañuy ñëw ci man dañuy ñëw ci man Bible non danaa waaw ma ñëw Bible ma ñëw xoola ñun instant yi bu dañ ma laaj ci sama diggante ak Sidy Diop moo tax may xuus si loolu instant yi dégg mais man la may liggéey maa ngi koy liggéey te maa ngi ñaan yàlla fii Youssou Ndour toll ma toll fa te dama fay toll yaa ngi dégg waaw instant yi nag maa ngi sama liggéey maa ngi dët ma lay affaire yoo xam ne bëgguma wax
non mun naa ne maa ngi Subatel mun naa wax nekkuma Subatel. ndax amoo fa contrat. non maanaam si man lay dépendre. man foofu suma kër la man maa moom Subatel. Subatel man maa ko moom heure bu ma neex laay dem répétition heure bu ma neex laay dugg studio kon maa ko moom sama papa Matar ma koy ñaanal yàlla defal ko jàmm chéri Kia Baye Amek suñu doom ju ndaw jooju. sànq da nga wax benn wax ne da nga yor ñaari baat studio ak sa baatu bopp dañoo bëgg première partie bi nga may sa baat studio wala sa baatu bopp mu ñëw yëkkati yaa xool bu la neex. dinaa way gaañi déglu daaloo waaw sama baat na gi nii te ci ki may doore mooy bébé ama jàmbaaroo dawul dafu ti doon lee yaw doomi bàyyi pël bi laay bëgg a joobe man du mataay di ko woo jàmbaar la yee bu làmb ji saa jémbar ma wàcc géew ba kooku la ñuy woowe bébé ama doomu Grand Médine mi lay bëgg a joobe doomu yaayu baaba yee waa Grand Médine yëngu leen ma way seen doom ji caatu piol magi dal bonde gi laay bëgg a joobe waaye albure demala te ñëw bàyyi góoda borom Japon li ma lay ñaanal moo di yàlla sàmm la ci li ma ci gën a neex mooy waa Grand Médine dañoo booloo nangu liggéey lool di daan doole kon si akutundama loo fekke bàyyi pël doomu yaay yaaw doomu yaay tafamade du matay di la joobe yaw doomu yaay yaawo taalibi Sëñ Abdou Karim bi lay bëgg a joobe doomu yaay boy saw sama waaji ñëw na jàmbaaro yaay sama ay fee baa ngi ni toog ñi ñooy dooleel bébé ama di ko guddeel di ko bëccëgal laay lay la laawo doomu yaay baaba doomu yaay Ibrahima Xalilullaay waaye dama fàtte sama cag-cag bu ñaawul boobu ndeysaan juba juba dembaro ko yaaro na njaay sama waaji amo gaañi fàttewu ma leen sama rakki fàttewu ma leen Sénégal ma leen di wax lu neex du doy ba beneen yoon waaw donc dama ne quelqu'un qui t'aime waa Grand Médine dès que je les vois je sais qu'ils sont des jàmbaar ñoom duñu ñoom te gaañi duñu ñoom mani souffrance ak trahison yaakaar bu tas bu fi amoon dootu fi am fi leen juddoo waat naa ko billaay wallaay duñu bàyyee deretu Parcelles ak Grand Médine mooy daw ci suma yaram gi moo tax du ma taay di leen joobe waat naa ko billaay 100% Parcelles ak Grand Médine day daw rëcciw ma ko titaamu naa leen jox naa leen xol be waa Grand Médine dama leen a loof ba doof dëgg-dëgg 21 laa juddoo man nu ma mel Parcelles la waaye réew mi ku ne am nga foo jóge te fii dafa nekk sama yoon vende di sama yoon yàlla yàlla def jàmm ci dara jëy Sëriñ Saliou Mbàkke borom jurul ak jàppandalumul xuraan barke Baye Karim barke Sëñ Babacar Si Malick jàmbaar lu neex nag du doy. mais dama bëgg nga may président Diomaye ak
ñoom dama leen di préparer morceau te dafa nekk studio nii donc bëgg ma ci xuus te non loolu génnagul bu jaru nga ci ñamale parce que gars yi mën nañ coppati samay parole boo gisee lu tax may dëxuñu gars yi dëj ma daa am lu ko waral encore une fois tamit may rappelé ko ni na gars yi bàyyi xel jeunesse Grand Médine parce que lii dafa métti de parce que du waa Grand Médine kese ñoo fii liggéey bëgg naa ñu bàyyi xel ndaw ñi parce que buñ leen yëkkatee fii fan lañ leen yóbbu na gars yi génne espace yi ndaw yi mën a liggéey xam nga loolu daal voilà bu gars yi bëgguñu sàcc bëgguñu dugg ci naka sudul noonu voilà li may tëjee nag mooy di ñaanal sama yaay yàlla fëgg boppam sama doom Serigne Saliou ma koy ñaanal fu mu tëdd yàlla suuf oyof ci kawam di gërëm sama maam di gërëm sama waa gàlle su ma limee damay juum sama mag bu jigéen Fanta sama rakku yaay su ma limee daal damay juum man Sénégal la ma bëgg mais tamit damaa bëgg ñu bàyyi xel ndaw ñi parce que Diomaye ndaw la woon parfois nga xool ay images yoo xam ne ay 5 ans ci ginnaaw melutoon tooguloon président xalaatu ko woon suñu borom sàmm ko aar ko mook wax dëgg fa neex yàlla mook Sonko Ousmane Sonko ba yàlla def na liñ doon kon tamit nañ gëstu ndaw ñi am nañu waaw gaa kaso bi gars yi nañ leen bàyyi xel ay ndaw lañ te jumte day am ma leen ñaanal tamit ñu génn ci jàmm waaye tamit seede yàlla ci barke nodd bi buñ génnee yàlla ñoom tamit ñu bàyyi xel ni am na ñu leen yaakaar ñu bañ a defaat njumte ba dellu foofu kon gars yi merci beaucoup encore une fois jërëjëf Baye Pël suma papa di gërëm waa gétt bi yëpp su ma limee damay juum yaaw dafa maada suma frère ma ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm waaw wax dëgg na ko gars yi bàyyi xel jërëjëf gars yi merci beaucoup aja